tout qui t'a fait teki tout qui t'a fait teki gis nga suñu borom fu mu bind sa wërsek bala ngay faatu dang ci jot te Sénégal nañ ñoo xanti dëgg dé soxla yaangi faju dé luñu denc lañ amul barki alquranil karim mais man adna moma jaralotul billahi wallahi taala may yëkke sama xat bi ne gala gis nga gala ag doon 100 multimilliardaire dew ma gala ag doon 1000 xalisu adna doy parce que gala barki sey choona képp kessa di fa da ngay gis ni day yéggu europe sax dof Sénégal metti na mais ku mëna tukki man li mu waxé ni mu tukki mais ku mëna tukki jéma la jaar ci voie légale nga dem tukki mais immigration clandestine bu lako dara jaral billahi wallahi ta'ala duma ko conseiller ken parce que kuma ko conseiller na fekk la parce que choono yu mu fa daj buñu xata bam fu buñ ma fa buñu xata metti yu mu fa am ñaanuma yalla billahi wallahi ta'ala do mo adam ñu koy tek